Mbaye maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay ziar bu baax a baax site bi nga xam ne site bu bees la ñu ngi ñaan yàlla ñëpp waa Buzz TV ñu ngi ñaan yàlla ñëpp abonné parce que ki ko moom sama xarit la dañoo yàgg ku xale bu yaru la waaw du ma ko wax nag kenn du ko xam parce que xale bu yaru la ku mi àddunaam yëpp da ko liggéey waaw nuyu naa la bu baax kay. mais yaa ngi am jàmm bu baax. maa ngi am jàmm bu baax kay. dis-moi Mbaye. tey dañoo xëy ñu gis benn coow. waaw. muy Malick Nar ak Jëf Jël. waaw. sa xalaat lan la ci yow. waaw li ma ko gisee si kii dama gis c'est que man Mbaye bëgguma kuy tooñ ak koo xamante ne ku kii Jëf Jël mbër la dafa war a concentré wu si mbërëm comprendre nga te mbër sax du bëri wax mbër du sos du wax ay affaire xoolal Modou Lo dafa service yaru nekk lit bi di ko teg xoolal Boy Niang li mu mel yaru doomu dëggal bi mi ngi am lu nekk si làmbu xool na noppi xam nga Malick Nar lan moo tax bi man Malick Nar man dama ko yërëm. mais Mbaye lu tax yow nga jël toor bi bu ko Mbaye soo bëggee waxtaan bi neex da ngay bàyyi jooy yi. Malick Nar dama ko yërëm bilaay. mais lu tax nga jox toor Jëf Jël. mais jox ma ko toor mais dama xam ne dañuy tooñ Malick Nar rek. nan lañ tooñee Malick Nar sigil Mbaye bàyyi jooy yi Mbaye bàyyi jooy yi. Malick Nar dama ko yërëm bilaay. sigil nga wax ak non Malick Nar dama ko yërëm bilaay depuis mu takk am naa ba tey métti. léegi loo bëgg a wax foofu ba mu takkee Amina Poté. dama ko yërëm bi mu nekkee Amina Poté am na ñoo xamante ne dañoo nopp Amina Poté bëgguñu see jot ñuy yàq Amina. mais Mbaye nga foog ne ci benn côté la fekk Jëf Jël wax ne waa ji daf ko amee nga foog ne loolu tamit doyul waat Mbaye sigil tuuti. Malick Nar dama ko yërëm depuis bu mu amee takkee Amina Poté ba tey ñii di ko fenloo ñii di ko yàq ndeysaan xale bu yaru la Malick Nar doomu Malick Nar boobu daf nañ ko bàyyi mais Jëf Jël su ko Malick Nar yoralee xaalis na def porte ko benn suuf lan moo tax mu nuyoo suñ bada dégg naa benn vocal boo xamante ne si diaspora 221 moo ko dugal léegi mu naan moom moo jox da koo jox ne ko kaay ma jox la dossier nga wax si di nga am bës di nga am xaalis lu si yoonam léegi lan moo tax mu koy yàq. mais loolu la moo la ci woon. lan moo tax moo ko wax 221 moo ko wax ba 221 léegi audio bi mais 221 di xanaa yow doo siifur xanaa doo xool ni ma la déggee yow dañu ne teg rek nga ànd ak Malick Nar. déedéet Malick ànduma ak moom mais dama xam ne nañ ko bàyyi lan moo tax bi mu siiwee ba tey lan moo tax Sénégal du féetee victoire jàmbur. yow da nga bëgg a wax daal ne. c'est le fait que mu ànd ak Amina Poté loolu mooy problème. waaw lan moo tax mi ngi si bësam Lamine Nar mi ngi si bësam nañ ko bàyyee mu nekk bësam mu féetee victoire am takk na xale bu jigéen bu rafet macha allah boo xamante ne ñëpp a ko bëgg léegi kooku lañ nañ ko bàyyi mu sëy xoolal barki démb vidéo bi ma ko gis mu def mi ngi toog di firi Amina Poté di ko feccal di ko sang nañ ko bàyyi mu dudd tënk yom na nekk dund tënk yom. parce que tey li ci jaaxal mooy le fait que Malick Nar nekk fii di battre di nekk si Wally Seck. waaw looloo leen ay dafa amel xaalis loolu daf ñuy jaaxal. billaahi wallaahi tallaahi Malick Nar toog kenn Malick Nar su ko Wally Seck demee Wally woy ko Malick Nar sama waaji Malick Nar ñooy nañ ko soxoree Pape Diouf Malick Nar Sidi Diop Malick Nar Kéba Seck Malick Nar Mbaye man xawma ko man Malick Nar soxlawuma ko xam mais nañ ko bàyyi ndar la góoru ndar la xees pecc yaram bi set déedéet bëgguma si dara mais nañ ko bàyyi waxu Malick Nar naan ay dóorkat laag moo tay dóor ay waay sénégalais ñoo soxor man kii xawma mais Mbaye yow mbër mi yow si benn côté yow gisuñu woon
dama gis nga farag Malick Naar ànd ak Poté. non non déglu ma rek Malick Naar xaw ma ko Poté xaw ma ko man xaw ma leen nañ ma bàyyi mais nañ leen bàyyi ñu féetee seen victoire nañ leen bàyyi ñu dund seen tënk yu nañ leen bàyyi ñu sëy xoolal keroog li ñu def rek xaw ma ban boîte la ban kii Amina Poté di féete di xaw ma di enjoy kii di xaw ma lan doon anniversaire xaw ma Malick Naar non xaw ma kii Njaay woykat bi kii rakkuwaali bu xees bi Mandiaye Seck di leen woyal woy neex ñuy baatare di baal dund yooyu yow bëgg ko Big Tef bëgg nga woy bi te bëgg nga billaahi bëgg nga woy billaahi bëgg nga ko bëgg nga loolu man bëgg naa loolu. mais tey man li ma jaaxal mooy yow ay quelques fan ci ginnaaw ay mois ci ginnaaw wala parce que démo Ndiaye maa ngi gis nga def benn vidéo déglu ma rek benn vidéo ci apprécier victoire Kouthia bi en face de Amina Poté. kan moo def loolu yow man de wax dëgg yàlla Poté si bu nañ génnee yooyu fekk wax yooyu jeex na non wax yooyu jeex na bu ñu waxati affaire Kouthia Amina ñoom la non man nekkatuma si yooyu coow loolu fay na jeex na dàkk non loolu jeex na yooyu nii man Malick Naar laay waxal nañ ko bàyyi Malick Naar sërif la Aïdara Karara Aïdara xartu yàlla bi Aïdara nañ ko bàyyi ngir yàlla nañ bàyyi Malick Naar nañ ko bàyyi jël ngir yàlla war a suuri dama la koy laaj xanaa yow soo nekkoon si suuf sax nga woo ko si suuf sax mu jox la xaalis may la nga liggéey nga kii parce que États-Unis def non mais waaw moo ko si suuf mu wax ko suuf bañ ko def vidéo ñu waxtaanee ko mais waaw mu boole ko yaayam ak papa wala ak ñeneen mais magum jëm lañ ko lijjanti si suuf man kaw gi laa lan moo tax kaa bi mu ko naan ko sëñ Bada la koy jox lan moo tax sëñ Bada ñuy critiquer sëñ Bada billaahi kuy critiquer sëñ Bada yaa ngi tooñ sëñ Bada moo ko woo jox ko kaa bi sëñ Bada nag bëggul lu ñaaw mu weer ko wax ji di kur mais dafa waroon a waxtaan ak billaahi rek jëf jël dama ko daan dégg xaw ma ko nag xaw ma ñaata yoon la bëre mais ngir yàlla nañ bàyyi Malick Naar ngir yàlla nañ bàyyi Malick Naar waaw mais tam da ko est-ce que wóorul moo tax sëñ Bada nañ bàyyi sëñ Bada carrément Malick Naar si boppam billahi wallahi tallahi Malick Naar ñu ngi koy tooñ Malick Naar nañ ko bàyyi mu sëy ak Amina ñi nopp Amina Poté mun ñu see jot ñu yàqal Malick Naar Amina Poté Malick Naar la nopp nañ leen bàyyi ñoom ñaar bu ñu yàq sëñu noosu jàmbur bu ñu yàq sëyu jàmbur man fi mu nekk nii Malick Naar mooy sama Birane Ndour Malick Naar xamaguma ko nag barki démb gis naa ko si dëju meer yaay waali bi mu sol lu weex tal xees pecc di melax loolu nitu yàlla la mu ngi dugg si armeel bi ndànk di dox ndànk journaliste sax di ko jël mu xees ni nañ jëbi ku ko gis xam ne jëw jullikat la billaahi jëw jullikat la jëw gémmuñ kanam bi kanam woor kat kese billaahi leer nañ nitu yàlla dëgg mi noonu kooku kan moo koy gis naan wolof dafa bëri caaxaan quoi nañ bàyyi seen caaxaan yi te dem liggéey yi Sénégal nañ bàyyi seen caaxaan yi wax ji na fay waaw wax ji na fay Malick Naar dama ko yërëm